Gadi, savsel le tour. Aremercia ba remercie ses partenaires. Moudou Gay, artiste peintre. Sokalima Design, Fabi Shop. Jaba findana ni tase gargot bi xew fi tof kay dajé mer jaba na fo donu yaayam bari fem mon togu am morom damuna kadi ci bil wañam sedna sel nay kadi lo bëgg mu ne kadi mo fi gëna wor kadi tamuna ko are mer jaba jarna taxaw way wa are mer chaba ñepp raani ne ko are mer chaba ñepp tamu ko mëno wax lu gaaw nit ñi dañu am lu ñuy doxé dé ñu xalaatu ma leen wo du ngeen def na ngeen dégluma man tay amunuma jaaxal ci yeen yeen bayra jigen daw leen dé da ngeen na am bayra jigen yeen comme fer bu dag kër gi fo rom forfa ben est ce que ça va bintu est ce que do tej sa gaming ji ta bañ ñoo chatu tay yow sa bop nga jema xoli je no wuti je bayra goor esto bini xam nga luma jaaxal yow yaang ak sa ñaarel millionnaire yor ba liw ma sha Allah bitu salamiñ ak salamiñ ñu moro yor ngay laal bant de bu doon ya ko jox 10 ñu ne wa mom mo la jox 10 pour am la mo très cher sama grand frère bi jabar ye ko yor mom bitu xam nga li ngay wax wax ni def leen nak rek arrête ça wa bayna arrête ça wa li ngay mo bayna da nga rew nak de bitu xam la dajale woñu fi pour duñu taaj ay tétante de waxal man damay dem sama yon de estant bien nak yeen comme plateau inox bu wad keneen leng bi fo tol diko deg sama yaay liggeyal na len deg mom xoma nak dama fatte soru ñew tebbi as bi ban banas la tebbi soru banas mama top mama mama xaritu ami la star mama xaritu ami e bindu nak da dof giñ doon wax nak ma tay la wax gam yow ko nu yoro bidi la motax amone lecture de jeu di xol di jangar situation yi ci regal dal di dig til rek ni damna mama dal wéru xaritu amila bo xamanteni day dimbali sour xam nga dimbali da koy dimbali te yar rek tax fofu mbeugel munu fo am parce que ñom ñaar du sax da ngay ni comparer le comparable bo xolé mama xol sour xam ni ki mama mo mel non day dimbali ay doom adama mama da koy dimbali te yar rek tax comprendre nga li wala manam mama sour bo xolé liñ ko fay carrière ak dali for ak transfert ak ñep boko bolé ba mu taxaw sak bi mama di gaddu mo xgna cher nga xamone ni kon du ñom ñaar rek leel da ngay xalat yow nak tof da nga soxor de yow da nga engage li nga ciéccé mbéré sa dans zirigal sa yaram nga dégluma man may jëna ko kër gi mboti yek sankaleñ yek mur yi sax buñuy wax dama leen di déglu kérok lima lay wax lu leer la ci am nak déglu mo baax kérok soura muñu expliquer ni que ni temps mok mama ñoo nek mi ngi jël mama lu neex aha yof man ngeen di ka wala ka ye fo ne da nga def wala ka dafa xew jox ma sa lopp ma de la xew waaw legi amul belem toj le neex bi ku ci nek nak na wax mais limi wax nako leer ndax ba far amé ba tay ken sonutul a magdi sor bëgg na nga réglé ngay wax di acc ay bag di xogaliku yaakar ya ci nek yi nga nek ni mala ci jitu erreur yi bu ko di def sur mbaa du boy bi limi fogg yow nan la dama la bébé ay mon poussin mon ginar élevage mo tax ga yak eh c'est vrai nak mama da ko bëgg quoi mama da fa bëgg nit da koy jël diko tafli kaw nan ko mon bébé ginar élevage lu ne la kay woy mo tax mu yakane mbeugel lu lu mbeugel koku day fogg mom bëttu rak la kay xolé mama mo yërem soora mag di yow jappalé fogg deug yow jappal ay fogg man fowum xalé bi ma koy jël i te degluma fi xassan ci mom ma koy wo da nga bëggel ndoxum fiti wa dag may deglu rek mo xam mag di légui cohabitation par force da ngay gérer ak ami gauss may gérer ak mama tourat ñuy la suñu sauté ak kat yow sama nit nga soora sank deg na nga waxu cohabitation mu djéki bañ na deglu et sa bi yang koy deugal yaakaar ni moy am soora cohabitation mënul am ak yow man ak yow bokkuñ majorité la yor 83 ñaari femme gauss droite te bul xalat kenn roccé ku sama ka ñew sa ka déjà amago immunité parlementaire man sama immunité parlementaire ngi sama mbalanu fi la rayo daluma la damay dem ayé ci réglé la wé ko sama mbalanu fi la ma ayé ci yo bañ mo dañ dem bay pa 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 p
Ils ont parfaitement raison. Mais cherche à te faire aimer, quoi. Cherche à te faire aimer. L'âme m'a l'air. Je pense que mënañ dem. Ah, ñu dem. Ok, Donc, et par rapport à la société dont je te parlais la dernière fois, Monsieur Diop, tu te rappelles de lui? Oui, Mankouifa. Il devait me faire un versement. Salam alaikum. Oh là là, c'est rire. Lila n'a mon vie. Madame Fall, voici mon mari, c'est Monsieur Ndiaye. Bébé, qui est Madame Fall? Enchantée, Monsieur Ndiaye. Ça va très bien. Problème financement de Frau, mais c'est un peu compliqué. Mais tu gères. Ok, merci. Ok, à tout à l'heure, moi, je suis bien. Bon, bébé, je suis très bien. Donc, Madame Fall, voilà. Mom la doon wax. Moy sama kilifa. Légui bébé dama la bëggone mettre en rapport avec Madame Fall. Comme ça nga gérer ma sama business yi. Puisque man temps yi dama sonu, dama chargé, té dafa dis lepp dafa dis sama bobbé. Voilà, donc comme nim la ko waxé, avant ngay ñëw jot nañ ci waxtaan touti. Daf ma doon wax ni que pour ñu
ñu liggéey man ak yow donc ce sera pas difficile da fay def signer ben procuration comme ça man ak yow ñu liggéey ensemble ñu def ci état lieu financier bi arrêtez les yeuy dug ci dossier bu sensible ñe ngi may wax lu dit lo xamanteni vraiment c'est pas mon domaine wax deug fa yalla parce que utiliser mo lol quand même dafa metti affaire yi non dina un problème dina lagne accompagnement de bien sûr am ben problème bébé de ma brief hein parce que man yi maîtriser moko sama gargatu yaay bi pour gérer ben numéro mais né c'était trop compliqué quand même oui man ni bu don ay tabat yada wal adiyat dabkhan yoy je peux réserver parce que alcorane maîtriser na bi c'est crois que day xaw compliqué brief la laaj hein inshallah madame ndjay ma ngi ñew dem doto ba ci kanam ma ñew dem merci beaucoup inshallah Madame Fall, da ngay dem déjà? Oui, ma ngi dem. Nga tok xaar les saveurs de Madame Ndiaye. Merci, c'est gentil. Goûter ces saveurs, les saveurs. Merci, Monsieur Ndiaye. Madame Fall, en tout cas, bienvenue dans le monde des grandes affaires. Merci. En tout cas, ça fait plaisir. On va pouvoir prendre des grandes décisions, allons-y sur le plateau. Certainement. C'est quand même, Lazare n'existe pas. Bien. Merci beaucoup. Vous pouvez faire m'accompagner. D'accord. Ok. Ok. Mais Madame Fall. Oui. Ok, on fait comme ça. Merci. Ok. Il y a des problèmes de nous. Il dit à Nigna qui commence à voir du CEO. Keureum jabar ci ko yor ak dug na fi genn fi nga xey jël ci alal yep mo ko jox mais sama alal sa alal la man sama alal xamna lolu amna lu jotta wessu mais li ci top dama dugg wat ni li top man may defal sama bop parce que man may gor motax ma engagé wu ci liguey bu metti xoslu xamni gor day metti gor da ngay xoslu gor waro ko tam muy noy engagé wu ci liguey bu ha pedicure manicure pour dina teral luma am ñu bokk pedicure manicure bob ngay wax la bëgg nga tekku ci souf sama liggéey nga ma tekku souf ko li ngay wax mënuma muñ ngay jël ay loxoy jigen di ci def quoi que ce soit alal bi ngay wax man ma gënu compliqué té yaang may gérer ma soxlo nga top tom ngay ray sama tok bi di tousser sama sensibilité s'il te plaît dama soxla temps soxla affection dama bëgg nga dima jégué dama bëgg dund luma féké s'il te plaît dou bañumako fi dou xol sa membre famille ko ko gëna yélo nga joxoko mais yow tu sais bien que ni man may sama taw yaay en plus sama rak yépp ay xalé lañ amul kenn ko ko ci mëna gérer sama yaay tamit mënuma ko jox mu diko gérer yow yaay sama jëkkeur yow la koy jox xam nga ci niveau bobu dafa xaw metti day laaj ay xey def ay cravate costume xaju ko ci kaw naju mën nga xam à tout instant forcer ay meuk tak ay verre lolou yeb isu mako bu sama domaine quoi lolou yeb metiwul ay ni lolou da jarre ni bu bu ñewi faudra ma compagnie comme lan nga bëgg nek defal ma kallu Gargot bi xew fi ciof kay dajé
yar na taxaw way are mer ca ba ñepp raani ñepp amul mo are mer ca ba ñepp tamul amul.